jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pass. asalaamaaleykum fii la Paa Gaynde dëkk. waa mën a Paa Gaynde kay loo bëggoon loo bëggoon. chef de quartier de moo ma yebal fii dama ne ko dama bëgg borom kër muy boole ma ak yow. moom de moo ne ma daa am benn xaritam bu bëgg jabar moo tax mu ne naa fi ñëw waxtaan ak yow. nee na ma yow sax gaynde nga jàmbaar nga de. ah man de sama turu gaynde gii fi muy mujjee ak man ndox du fa nekk te ñu ma woowee Paa Mus boog ah Lamine tamit day foo rek. xanaa du yaa ni ko woon dangaa bëgg jabar te man damaa bëgg jëkkër kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéttali kay day jël bunte bi du leen boole. waaw dëgg la saa doom man maa ko waxoon boo gisee kenn nga wutal ma ko waaw koo xam ne dina mën ti bës waaw ma si jaamu yàlla rek ko noppaloo waaw mais nag moom dafa maa fan waaw ban demee guerre ba waaw ndeysaan allemand yi moo jàpp dugal ay coup waaw di leen repérer ko volé xam nga di buddi di caxabal di wéyale di fàq di tequm biir moom bët boobu ba tey loolu la may xoolee te loolu tamit mënatuma ko léegi mag la moom nag loolu rek moo tax lu di si dëkk bi rek wala lu kenn mënul dara si dëkk bi rek danaan ñu ne ko jox Paa Gaynde parce que moom bët boobu la may xoolee ndeysaan waaw aayul nag mais nag dama ko xool mu tal ma ko yema mbaay waaw ku yem rek koo xam ne moo bësee du ma am benn risque parce que man sama colonne vertébrale gauche bi doxatul waaw mais yow mi mu ma jox xam nga tamit loolu mooy loolu bët yanul waaye xam na lu bopp attan. kon kay yow jàmbaar nga ne loolu yëpp def nga ko si guerre bi kon kay yow gaynde nga. soxna si demal rek man boo duggee si man li ngay manqué day bëri waaw parce que yow mi ko loo xool xam ne lalu ñetti place moo lay jël te man su ma néeg bi ñaari place si nekk kon mënuma la dëkkal waaw yow man sama passion 50 000 la te yow mi 50 000 nag koy ñagoon ko benn voyage nga koy def waaw kon awma loo yor waaw man daal bu duggee si man li ngay manqué muy ëpp li ngay am waaw kon demal rek te man sama bakkan laay teg bu boobaa. bu dee xaalis moom garaawul ndax man wéeruwuma si kenn di ko sonal maa ngi ak sama taabal. te man itam maa ngi góorgóorlu man de sonaluma kenn fu ma jaamoo yàlla rek laay wut. sa doom bàyyi noonu rek bàyyi noonu parce que yow moom bis bu ma duggee si yow naa jël tableau rek yóbbul soudeur ba di ko bindal ma ici repose Paa Gaynde dem jàppale ci place Almere parce que du ma génn si yow waaw bu ma duggee si yow du ma génn si yow waaw comme man xam nga damaa âgé instant yi waaw te bëgg naa dawalaat benn 5 at sax waaw benn 5 ans euron bëgg naa ko dawalaat waaw bàyyi rek ma may dugg si yow. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram